friend on the beat. Kan la ñàkkee fayda taxaw yow defal ndànk da nga mënul def ndànk ñàkk fayda taxawaaloo ba ñuul tay nga torop lan la yow taxaw fan nga nekkoon yow waaye dimbali ma rek ma dugg ramas baa ngi si biti dimbali ma ngir yàlla rek ramasaguñ la sax idda ñàkk fayda yëpp gaawal gaawal fayal ma sama lampe jooju man bébé tey aw ma ni yow fan nga jëm aw bul ma xulli ay bët la xew gis nga basang bii ma la tegal nii jàllal ca xaj dem taxawaal ba ramas di la dàq ji yow déggoo resté chez vous bi yow wala yow dangaa dof wala jinne dalaa mbéj yow mais nga ñëw di yéeg ci kawlal bi sangu woo raxasu woo laaloo gel antiseptique ñëw rek ne dangay yéeg ci kawlal bi nii tey fii doo fi fanaan boo amee ci fanaan néeg bi sax santal yàlla ci douche ba laa la naroon yóbbu nga fanaani ji fa wala waañ ba jarul ngay jooy baby bàyyi ma tëdd fii say awal ne yàq sa basang laa la wax jógal awal nii jëla basang bi ay mais ma xam ngir bokk basang fen jëla basang bi dangaa laal lal bi sax xaar ma pompe ko xaar ma wayal la bon a pompe lal bi faara ndugee ñor ñam bi toog ak soos faara ndugee tas naag regin tay wàccal yow fan nga jëm mën nga attaaya rek ngay fuuralee tànk dama ne nga dem tëddi na le boo ma woyalee moom dinaa la tàccu ba mu neex waaye da ngay dem tëddi ne corona bi doo ko indi fii laa la wax ba du ma yëg si kawral bi yow wóor na ma ne dangaa corona di ñu ko nëbb dama ne nga jël basang bi dem tëddi dafa guddi damay tëddi ñàkk nga jom torop xëy suba di taxawaalu kenn xamul lii lan la nii maa tey man dama la neexalatul yàlla na corona bi jee ñàkk jom maa tey ñàkk jom rek waaw ba corona bi jee nun continuer nii du dépense bu mat du dara lu mat nga ne da ngay indi corona ci kër gi yow amoo jom doo rus ko fi andi corona moom mi doon naane ji ataaya naani ji ataaya waaw doon naane ataaya waaw bon naan torop di naan di paasante kaas toroxal sa jëkkër yàlla na corona bi jee waa sa kanam bi ma ne mbombaan xam corona bi di jeex ma lay may sabaat ba ko ma may la may concam man maa sonn si séet basang restez chez vous xam naa resté chez vous kay laa jànga te bu ma wax nga may tontu de dama laa tontu doomam bi ca mboore kër gi maa ko moom ti ma désirir tey dool kii de ma kiiwle ma kii basang gi kii wal basang bi moom tam doo kii moom kay doo kii prix zéro égal zéro li ma daloon démb ab xool tàng na trop pour moom man dama kaa bàyyee noonu billahi dina xam ne gaynde la ko séexal man dama ko góor këltëre si basang day yaakaar ne man dama ko ma këltëre si basang
ak ba sang man rek nijaay sañ-sañ nga. naa ma gisee mais ku la paaseel. passé bi aka passé woon daa ko fàtte denc bee yàgg rek nijaay sañ-sañ nga. aw ma laa la bàyyi mbir yi daw tëb u toog seen kër ak corona bi te noonu la yambaree nag. ah yambar la. man pël Fuuta bi kër nga fi luyee bàyyi mbir yi daw tëb ah nijaay kanam gi ñëw musam jàkkër waaye kii daa soof waaye nijaay da nga sañ-sañ. reste chez vous mu tëb miir bi moo ma jaaxal yaa ngi nii sañ-sañ na nga toog sa wetu jabar. waaye dee tëb sa miir a bàyyi ma miir ah xaaral ma dem tefes ñëw doxantu féelu géej géej waaw da nga tàng. waaw sangu la. waaw dellu ci biir sangu ji waat. sangu ma sax xam nga démb joxe maa lii nga dugg ci biir sangu fan nga jëm. tefes tefes. waaw géej la. waaw jëlal paan bi. root ko ndox ba mu fees. sotti ci tuuti. soo di si lan xorom. waaye nit ka ñaa xorom faa ki gisee wu tamit da nga bëgg a sangu ji géej teddu. yow fan nga jëm restez chez vous bi doo ko dégg xanaa. c'est que li ma la ruus moo tax ba na amoon doom jabar dama ni déggoo restez chez vous. dama ne lan buur yow dama ne nga dugg ci biir laa wax. waaye mu dugg leen tey dugg ma nag di nga dugg wala doo dugg. ankay maa ngi def te boo duggee na nga raxasu ji. gaawal. maa ngi xaar ba nga génn kër gi rek yow yeboo ma sax. te boo paree ñëw dëbbal ma roof laa la wax sa kanam gu ñuul. ñii xamul tax ñu yebaate rek mën a taxawaalu. taxawaalu rek man kii ba jàmm ko dal sax xam nga bu indee feebar bi doon fan laa jëm man xam nga sax du ma ko fajee nag fa dina xam bu koy yóbbu hôpital raxasul mu bañ sangul mu bañ bul nuyoo mu bañ di kolante lu ne mu def ko. yaa ngi bëri nga wax de fuñ la fekk yaa ngi wax tàngaay bu metti be coronavirus bi ci dëkk bi. yàlla daf maa natt. maa ngi wax ci lii pareegu ma leneen ñëw yow fan nga nekkoon. mu kër xarit. sa kër xarit. lan nga wax léegi corona. yow déggoo rester chez vous bi. dégg naa ko kay waaye mënumaa dëkk ci toog ci kër gi. da nga tolloog sa ndey rek nag foog ne ay morom lañu ma ak yow. gis nga sa papa dama koo tëj ci néeg bi. waa kay lii ma metti yow yaay man je peux pas concevoir yow lan moo tax nga toroxal sama papa. doom ja nag nday doom ndayam da caa dëgër bu koy nampal da koy xool. taxawaalu waaw day taxawaalu. taxawaalu bu metti de la fi nekkee ndax man corona bi du ngeen ma ko indil ci biir kër gi may dem hôpital di ñëw bu ngeen ko indee sax dama leen di mettre en quarantaine tëj leen ci kër gi dem sama kër yaay man am naa yaay papa ñaanal jàmm. am naa yaay ñaanal ñu jàmm. bu ngeen génnee di nuyoonte di biir si lu ne ngeen def ko man jaaxal ngeen ma torop. sa gémmiñ xasal sa doomu ndey la koy wax tuuti naa torop pour yend la de waaye dama lay wax dëgg ni nga nekkee sama papa du dëgg du yoon démb ci guddi maa leen gën a dégg maa leen faale wu ngay toroxal sama papa naan ko tëddal ci kon yow amatoo benn jot ci buntu néeg ngeen toog di ñu déglu. déglu ma leen de waaye nopp amul kubéer wala moo la ko raconté noonu. nopp amul kubéer sama papa sama xarit la sama wéeru waaye xam nga yow lan la yaa man mënumaa waxtaan ak yow xaa ma dem ci sama papa na man kooku laa bëgg. demal yéen a yàpp di ngeen corona de corona moom di ngeen ko def kontante leen nag ndax corona na ba pare dina la ko wàll. dem leen rek yéen ñaan ñëpp di ngeen corona li ngeen di ñàkk jom boo waxee papa ji pare boo rek wax doom man ñii. mais maman namm naa la. waa kii di sama goro préféré. man la de maa ngi nii de. ah goro namm naa la nag. dama laa namm sa poche. kii sama goro. astu. nga bëri wax chaque jour. mon amour. maa ngi nii. maaral. yaa ngi si jàmm. ba muy gis naa gis depuis de. kon nii nga mel si corona bi nii. mais yow mer naa la de. yow man maa ñëw jiw ñëw ban corona. waaye yow ban sa yaay soo ko bokkalee nii xam yaa ngi xam man li may def. ban classement. non mais man je veux savoir yow en tant qu'intellectuel yow xalaatoo inconvénients yi am le fait que may traverser yow déjà dëkkoo sama koñ ma war a jël taxi cas communautaire yi am ci dëkk bi mën naa ko attraper si taxi bi ñëw sa néeg wàllu la ko bébé il faut réfléchir tamit. bébé bàyyi sa affaire intellectuel ngay def. non c'est pas dañoo bëggante. dañoo bëggante n'est-ce pas. c'est pas question d'intellectuel j'essaie juste de te dire les choses telles qu'elles sont yaa ngi comprendre. li ngay wax yooyu yëpp xam naa
yaa ngi dégg bàyyi affaire de corona bi. kon yow léegi man da nga bëgg ma tay la sama laay di ñëw sa kër. doo ma jéem a comprendre tout su du woon feebar bi chaque jour dama doon bàyyi suñu waa kër di ñëw seen kër. sama ndey. waaye tafal nday booy bi waaye mu naan corona ko. xam. lii la nga ni. ay amoore. dimbali ma mu ne man amoore. papa gaañ nga ma. fii tey mu naan gaañ nga ma rey ko ma la sax xam mu naan pee ba ma fontoore. daa min wala daa bëgg a yëpp wala qu'est-ce qu'il y a. ba corona bi man laa toog seen biir kër. doo dal dalal. dala ma waay. nijaay dala ma taw kóota ki teg seen ñeenti wen di ka réseau. dalal ma ñëw.